salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ma yeesal di baamtuwaat cantug taalibe yi di ko jëmale ci sëñ Fallou Baye Galas sëñ bi taalibe yi day ñi ngi lay firndeel ne seen xel dal na lool Mbàkke Bal di sant bu baax cay gërëm te na ko sëñ ba waxe woon Kazu Rajab bi weesu ni liggéey bi des na lu bare liggéey boobu Mbàkke dañuy ñaan yàlla woyofal yan bi can ànd koog yow te yàlla defal la ci ndam yaag say rak di la jottali cantug waa diaspora bi fépp faay toll ci diaspora bi ñi ngi ñii jokkoo di yeesal di firndeel seenug cofeel di firndeel seenug ngërëm di ko jëmale ci yow kon Mbàkke kàddu yi du bari ñun daal leen la ñuy ñaan Mbàkke yéen bii nga yanu yàlla na woyof tooy sa barke baay lépp loo ci séntu ci lu baax yàlla na la ci yàlla def lu ëpp sa njort seen ànd kook taalibe ak say rakk barkeb Cheikh Ibrahima Khalil Mbàkke barkeb Sëñ Fallu loolu donc laa amul may de xel yu sedd na guy yi waaw xol yu sedd na guy Mbàkke bisug màggal gi nag mi ngi jub si ma bëgg a profité ci barab bi di soññaat mbokki taalibe yi di leen xamal ni liggéey bi day ab soññe la ab sas la nañ ko bàyyi xel lépp luñ ci daan def nañ jàpp ni lu ko ëpp mi ngi nii xaar loo xam ne war nañ koo def ci liggéey bi ñu ñaan nag mbokki taalibe yi nga xam mbokki taalibe yi Sénégal waa diaspora bi di leen ñaanali xéewal yàlla yokk seen kàttan yokk seen man-man pas-pas bi biir nañu lool ndax ñoo bokk liggéey bi yéene jéet biir nañu lool ndax ñoo bokk liggéey bi kon dañuy ñaan yàlla ubbil leen i xéewal may leen nu fekk kook jàmm ba lépp lu nu yéene ci bis bi yàlla defal leen ci lu ëpp seen njort ci barkeb Cheikh Ibrahima Khalil Mbàkke yàlla na nga fi yàgg lool ci ànd ak wér tey bokk boole di siyaare sëñ Siidi waaw di ko nuyu di ko siyaar Mbàkke Balla waaw ñu ngi lay ziar cay ñaan yàlla guddal fan wi lii day firnde ci li day seede waaw bu ñuy wax seede di wax ci lii yàlla indi la fi can waxoon tuddoon la fi léegi sëñ Modou Diop nuy tudd la fi kon seen taw bii lii tubaab di wax day loo xam ne du neen sun borom moo bëggoon na dëggal kàddu yi moo bëggoon na firndeel jataay bi moo waral seen teewaay bi ni mu noonu dem ba pare ba jataay bi tëj ngeen di soog a ñëw wante ba jataay bi taxawee ci ngeen ñëw loolu firnde la suñu xel gënati naa dal Mbàkke yal na yàlla guddal seen fan ca jàppale nu jàppale taalibe yëpp ci barke Cheikh Mouhamadal Fadal Mbàkke ma delloo kàddu gi sëñ Modou Diop jërëjëf. nee naa ko dañoo juddu fekk yoonu sëñ fekk tarixa yi bëri lool yàlla boole ñu tarixa sëñ Touba tarixa sëñ Touba boobu ñu gën cee xër ci sëñ Fallou ndax sëñ Fallou xamuñ dara waaye fekk nañ ma siiw lool ñu laajte doomi sëñ Fallou yi kan la ñu boole ñu sëñ Khalil Mbàkke suñ kooku mooy taal Càllaari Njaay fanweeri at lee mu mat ko kenn xam fu mu ne bëri na taalibe yu jógee Kambel ne fii Càllaari moo leen booleeg sëñ Khalil booba ma ngi ci gaar bu ndaw ñoom ñi booba fa lañ ne yàlla jégal ma ci kàddu gi booba defe naa dégg nga léegi bi ñu yàlla boole ci sëñ Fallou gisuñ sëñ Fallou waaye nag doomam sëñ Khalil Mbàkke mu ngi fi yàlla boole ñu ci ñuy jëflanteeg moom mu di ñu tere ñuy bay mu di ñu def loo ñuy def mu di ñu wax loo ñuy wax te dara yàqu ci ba yàlla dogal lim dogal kon ñun taawam sëñ Galas Mbàkke toogaayu sëñ Fallou fii laa koy waxtaane ci yoor ak Daam Njaañ man leen ñun liñ xam xamuñ ko sëñ Khalil la doon suñ sëriñ xër ci sëñ Fallou sëñ Khalil yàlla yóbbu na ko Baye Galas mi nga xam ne moo ko wuute di taawam di sëñ Fallou delsi na sëñ Khalil ci boppam dañoo mas a màggal fii màggal Kazu Rajab ba bët set soo ja teel mu ñëw ci baas bi daal nañu jële ngeen jëf waa ngeen góor lebal ngeen ko xam bor taragal pay ko xam pay taragal bor lebal ngeen sëñ Fallou di ñu wax ca kaay mi yeleen sëñ Touba doon liggéey la woo
xam naa xisa bi mënu ma koo leeral waaye nag mu ne ba ci sëñ Fallou bindeeb kaamilam ba indi ko mu gën cee yéeme mu ne ko bii de dama koy jaay mu ne ko loo koy jaay mu ne ko du xaalis de mu ne ko loo koy jaay mu ne ko damaa bëgg ëllëg ku sa bopp jëm kaw sa tànk jëm suuf sa yaram aram sa wara sëñ Tuubaa nii kaala gi mel ni ne ko loolu lu may diisoo suñ borom la ubbi bunt yi di tëj ubbi bunt yi di tëj ba ne tekk dir siwaat ne ko Fallou li nga ñaan juba naa ci suñ borom may na la xam na jërëjëf jërëjëf li mu wax waaw kamil boobu nga wax bi ma wax sëñ Fallu wax naa ko daa ñëw dani ko dama bëgg bind nga yonent bi bindal yàlla dama bëgg bind kamil bi sëñ bi kamil bi daa koy jaay su bëggee na jënd bu njëggu teewul aw raf di mu bind waaw loolu la ko wax mu ne ko nag mu ne ko loo ko jaayee mu ne ko dama la ku la gëm bu yemal xaamee na dem àjjana bu kenn lañ bët mbiram bu kenn luñu bu kenn luñu mbiram moom na ni coow àjjana mu doon këram loolu lii mu ne ko loo ko jaayee kon mu ngi noonu loolu li nga wax lu wér la